liggéey bu metti ket wala rab jokkool ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew soo bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Asrar. ay nag dañ leen indil benn càngat boo xamante ni sa càngatu jooni da nga koy sangoo ci suba si diggante 7h ak 8h nga koy sangoo balaa ngoona ñu jox la xaalis bu takk lool ci bis bi nga koy def gis ko ci bis bi képp koo xamante ni maa ngi koy wax nii soo ko déggee pare nga jëfandikoo ko gisoo ko woo ma téléphone képp koo xamante ni secret bii ma lay jox def nga ko nga sangoo ko ci diggante 7h ak 8h balaa ngoona ñu jox la xaalis bu la jaaxal xaalis bu takk lool incha allah benn yoon rek nga koy sangoo da ngay bind boo demee ci is wayaa xaw mi maa liya ad'uukum ilan najaat da nga fekk benn aaya bi ñuy wax la xalqu samaawaati wal ardi la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqin naas walaakinna aksara naasi laa yaxlamuun ñaata yoon nga koy bind juróom-ñeent 9 nga koy bind 9 fois 9 soo ko bindee 9 fois ba pare da nga cee teg baat bii kastalasak maskum comme noonu ngeen ngay gisee kastalasak maskum yur ñetti yoon soo paree nga wut juróom-ñeenti dërëm ay dërëm benn ñaari ñett ñeent ba mat juróom-ñeent dërëm nga def ko ci saafara si sangoo ko benn yoon ci diggante 7h jàpp 8h nga xool balaa ngoona wallahi la xasi mi ñu jox la xaalis te xaalis bu takkoo takk lay doon sangatu jooni la ci wàllu xaalis ñi wax naan tabdil am na commencé woon naa ci indi ay secret ci doon leen jàngal li ñuy tabdil ak yooyu waaye dafa am secret yoo xamante ni mi ngi ci alxuraan yoo xam ne boo ko defee diggante bu gàtt yi da ngay gis xaalis boo xamante day ñëw ci yow naa leen indil secret tabdil boo xamante ni da nga koy def fi nga toog bala ngaa jóg gis xaalis bi nga soxla ak li nga ñaan xaalis boobu ñëw ñu tegaloo ko ci suuf si yaada gi dinaa leen jox secret boobu incha allah ngeen gën di abonné nag dama bëgg seen bi ngeen ciy gën di abonné di gën di partage bi te di ko sem ndax loolu bokk na li ñuy gën a sawarloo ñaareel bi yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay question yi ngeen ñu bëgg laaj juruñu ngeen ñu yow mën ngeen koy bind ci commentaire yi ñun dañuy lire commentaire yépp képp ku tamit loo xamante ni bëgg nga ko la ko ci defal vidéo mën nga koo def ci commentaire yi incha allah dana la ci dikkal